luye ay sees yomb na waaye te ay nit ñu toog ba heure bii lu jafe la te ku nekk xam na ne ku masaan di def politique di mobiliser da ngay def ay car fay ay nit te yow yàlla def na ne ñi nga àndal ñooy yëkkati di la jox ne la defal ñu ànd ak yow kon yow da nga am sas bi nga am nag mooy ñi nga àndal nga xamante ne dañ laa jàpp te yàlla tax xooluñu ci yow loo am ak loo amul bëgg nga egg foo xamante ne di nga leen mën a jàppale ëllëg ci dëkk bi kon dañuy ñaan ci barke Serigne Touba suñu borom may la nga am ci lu kawe sa njort ndax yow chaque engagé wu chaque patriotisme loolu man mën naa ko seede ndax bi ngay nekk Daaru Musti di gëm Daaru Musti di xeex ci Daaru Musti ndax gëm-gëma coalition boobu yàgg na kon bala Ousmane Sonko di tàllal loxo ne la dama bëgg nga ñëw jàppale ma nga ñëw ànd ak moom sans condition loolu sama kanam la te ba nga koy def boobu dugg Pastef yombul ndax tolloon na jamono yoo xamante ne dugg Pastef yombul parce que ñi fi nekkoon ñi ngi fi woon di jël nit ñi di leen jox xaalis bu dul jeex yow nga dumóoyu loolu ñëw ànd ak Pastef ci jamono ju métti kon nag bu ñu demee ba nekk au pouvoir jar na ñi nga xamante ne ñoo nekk ci bopp réew mi muy Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko dama leen lancé appel ñu jàppale ndawi Daaru Musti te ndawi Daaru Musti bu ñu ko tuddee duñ ci génne Mame Thierno Birahim malgré que am na ñu fi nekk ay jàmbaar waaye ñoom ñëpp ay jàmbaar ñu wax nag Mame Thierno Birahim mii nañ ko gën a jàppale nañ ko gën a dooleel nañ ko gën a yëkkati ndax koo xamante ne dëkk bee ko bëgg kon kooku jar naa jàpp bu baax a baax kon ñu ngi leen lancé appel boobu ne leen nañu jàppale waat ndaw yi Daaru Musti région bu Louga département bu Kébémer ñëpp nañ leen jàppale xam ne ay ndaw yu engagé ñoo fi nekk ay ndaw yoo xamante ne dañoo am gëm-gëm ñoo fi nekk kon ñu ngi leen ñaan ñu jàppale leen dooleel leen ba ëllëg fi ñu bëgg a eggale réew mi muy Sénégal 2050 ñu mën cee ànd ak ñoom ndax ci kanam tuuti politique lay laaj te lii politique la ndax dajale mbooloo yombul kon nag boo dajalee mbooloo jar nañu bàyyil waat xel bu baax a baax di wax ndaw ñi nag ak ñi nga xamante ne ñoo fi nekk nañu gën a dalalaat seen xel bu baax ci ñi ñu jiitee ndax am nañ ci ñoom yaakaar ndax Sénégal yàlla daf koo bëgg ndax fi réew mi tolloon bu ko ñii yoraatoon buñ continué woon kon buñ defee ñetti at réew mi dina nax saay kon Sénégal yàlla moo ko bëgg ba tax mu teg ko ci loxol Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye kon nañu ànd ak ñoom ñaanal leen encouragé leen te xam ne am réew boo koy defar di jubbanti di joyanti kenn du ko joyanti ci benn at kenn du ko joyanti ci ñaari at kenn du ko joyanti ci ñetti at mandat bu njëkk bi force mu jeex ñu mën a teg raay yi ñu mën a jubal raay yi ñu mën a naatal réew mi ñu mën a suqaliwaat bay mi suqaliwaat càmm gi suqaliwaat lépp loo xamante ne muy santé bi lépp loo xamante ne li jëmale réew mi kanam la parce que gars yi dañoo yàqoon réew mi te fi yàqoon réew mi nag buñ koy wax fii bu suba sax duñ fi jóg kon dañuy ñaan rek suñu borom gën leen a jàppale gën leen a dooleel ba nga xamante ne 2050 bi ñun ñëpp jël ci gis suñu bopp mu bépp ndaw boo xam ne Sénégal ñor na la réew mi ñor na la ñu ànd ak yow ñu ànd liggéey ngir Sénégal jëm kanam ñu ngi leen sant di leen gërëm di leen ñaanal baax suñu borom gën leen a jàppale gën leen a doole jërëjëf suñu xol sedd na. Thierno sama xel daal na ndax ñun yaakaar nañ ne fukki at ak nangam ñu ngi politique xam nañu waxtu wu nga xam ne mobiliser yomb na ci xam nañ waxtu wu nga xam ne mobiliser yomb ci waxtu wu ñu toll nii ku am fit ak engagement ak courage bu toll ne woote ndaje mu toll nii ci digg penc mii dama ne Thierno Mbaye yow ku jara sargal nga ndax kat lii il faut être Thierno Mbaye pour oser woote lu mel nii ci waxtu ñu toll nii ma ne nag combat boobu nga xam ne moom nga woote ci ñu waajal ëllëg jàppale Pastef bi ma ñëwee fii ci Daaru Musti ci sa mbokki artistes yi laa jànge lu bari ndax dañ ma won ne futur combat bi am ëllëg diggante Birima ak Birahim da ngeen li wax diggante Birima ak Birahim man de su ma demee Touba Xaadimu Rasuul lay àndal su ma demee Tiwaawan ma ànd ak Serigne Babacar bu ma ñëwee fii nag ci Daaru Musti man Birahim lay àndal ndax kët te Birahim mu njëkk ma ba ci Birahim bi war a laaj nii
jàpp naa ne ndam rek moo ci war a tegu kon Birahim félicitation. dama ne Thierno dafa wax ne ñu ànd waajal ëllëg. doomi daaru la politique xalaat bu rafete koy def am na xalaat politique aw fit a koy def Thierno am na aw fit politique am courage moo koy def Thierno am na aw courage kon nag yéen waa Daaru Musti accompagner leen Thierno mu waajal ëllëg ci biir waajal bi Thierno di waajal ëllëg dañ ciy ànd di waajal suñu département buñ ci àndee waajal suñu réew ak président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye kon na nga xam ne Thierno gaa ñi dañoo wax ne Diomaye mooy Sonko Sonko mooy Diomaye ma bëgg ngeen dégg yaa Daaru Musti ne Thierno mooy gaydeel gaydeel mooy Thierno. Olof Njaay nag moo ne ku wàll mburu tudd dëkk ñaari mbir laay wax ci politique waa Daaru dañoo tàmm suñ ma gisee marché wala lycée wala jumaa ja ba ci armeel ya naan ma ndax da nga nekk candidat ci mairie Daaru Musti ñëpp loolu lañ may laaj waaye ku xam politique xam Thierno Mbaye xam ne laaj boobu du laaj waaw man lan moo ma mën a tee nekk candidat à la commune de Daaru Musti lan moo ko mën a tee kenn rek moo ma mënoon tënk muy sëñ Xalit bi moom dëkk bi ku dul sëñ Xalit ak koo mën a doon surtout un politicien gaw mën a ti osera me regarder dans les yeux et me dire que doon nay candidat à Daaru parce que le président Ousmane Sonko bi may jàppale parce que yëpp dégg ngeen li xew Daaru Musti Daaru Musti ñu ngi wër naan ma bokkoo Pastef doo Pastef ma leeral leen tey ne leen duma Pastef Sonko laa duma Pastef Ousmane Sonko la parce que man xëyu ma woon jël samay bagage dem Pastef dama toog guddi Ousmane Sonko woo ma en 2022 ne ma Pastef Daaru Musti dafa faible damaa bëgg nga ñëw jàppale ma je parle devant la presse donc duma ko sosal ne ma lenn rek moo ma ñor bis bu ma amee sa accord de principe doxee lu la neex à Daaru Musti yoral sa courant wala nga yor sa mouvement mais l'essentiel nag ma jàppale à Daaru Musti tey defe naa ne tey li xew fii su ma nee maa tax Pastef di gagné Daaru Musti bu caaxaan demee dëgg des képp kuy du dëgg da nga xam loolu dëgg la mairie bi du coow li képp koo xam ne da ngaa bëgg a woteel Thierno Birahim Mbaye ci mairie bi soo amee carte d'identité boo xam ne am na bureau de vote bu nekk ci commune Daaru Musti nanga ko sàmm nanga ko denc képp koo xam ne sa carte d'identité dañ cee def non vote ni ñu koy waxee fii mbindu mi jeexagul demal nga bindu nga denc koo xam ne am nga carte d'identité mu am bureau de vote bu génn commune Daaru Musti demal nga def modification nga denc bu soobee yàlla bis bu nu nee élection yi jàpp nañ ko bu ma fekkee ci suuf may dund te tal ko amul lenn lu may tee nekk candidat ci mairie Daaru Musti amul kenn ku ko man amul lenn lu koy def te je suis intraitable sur ces questions là parce que man maa dëkk Daaru Musti kenn du ma tànnal kuy jiite Daaru Musti démocratie diine benn ponk la mooy ko ëpp mbooloo yaay jiite maa ëpp mbooloo Daaru Musti te maay jiite maa ëpp doole Daaru Musti te maay jiite Modou Diagne Fada ku ko xam-xam ne am na doole mën naa politique waaye dama doon woote tey mu woote tey waaye woote bi waxuma boobu tey mais gàccal na woote bu mu mës a def ci kaw Daaru Musti gi ci suuf Modou Diagne Fada li muy mën a politique maa ko dàq politique ndax dama ko ëpp xam maa ko dàq jàng maa ko ëpp diplôme te maa ko ëpp culture générale li ma xam ci politique xamu ko kon mbiru maire bi féete na côté danaa nekk candidat te danaa gagner dans tous les cas waaye dama bëgg a wax loo xam ne képp ku dëkk Daaru Musti war laa ñor sociologiquement
et politiquement ñun Darou Mouhty dañoo am kàddu ci réew mi goo xam ne yàlla moo ko dogal réew mi fañ koy dogale ak fañ koy nasee doomu Darou Mouhty dafa war a nekk di xam la ñuy def di fa toog li Darou Mouhty woon ak li tund wi moom ak li départ moom di ko indi baat boobu nag laa gëm ne tey dafa nasax te il est de notre responsabilité ñun suñu génération parce que nag Modou Diagne Fada dama koy tooñ tout le temps mais pendant 25 ans bi mu yoree base bi moom ko amoon na fulla ba régime bu fu masoon toog joxoon nga ko ci respecté woon nga ko te j'exige la même considération et le même respect pour ce régime là bi nga xam ne maa leen jàppale parce que nag man du ma wën na mu kenn du ma jàppale nit ci politique te su ma la bëggee gis du ma la gis du ma jàppale nit ci politique te bu ma la bëggee woo du ma la woo du ma jàppale nit ci politique ba pare nekk fii mel ne koo xam ne da nga waaye di képp ku ñuy àndal ci politique ñi ngi xaar nga am au moins loo xam ne loolu la ñuy téye suñu base parce que politique dafa am ay lu ñuy wax symbole mënoo yor base bu toll nii bu la sëriñ bi woowee ne la damaa bëgg a rencontrer tel ministre wala damaa bëgg a gis président de la République wala dama bëgg audience ngay wokk sa bopp loolu mënul nekk te man maa ngi wax le président Ousmane Sonko ne ko il faut ñu revoir la situation de Darou Mouhty et la situation du département de Kébémer parce que ce département là c'est le département de Ablaye Wade c'est un département hautement symbolique du point de vue politique te c'est pas un département boo xam ne mën nañ ko ne d'être dans ces conditions là parce que nit ñi xamuñu fu ñuy jaar xamuñu à quel sens se vouer tey tous les maires de ce département amuñu ci kenn koo xam ne tey mën na la wax visibilité wala horizon wala benn cap politique boo xam ne am dans le département et c'est à corriger donc loolu c'est une invite dañ koy wax parce que ñun dañu bëgg Ousmane Sonko mu réussir man Ousmane Sonko laa te yàlla seede na ne gisuma lu may tàggaleeg moom parce que topp ma ko pour ay poste mais dafa am combat bu mu am fit bu mu am lu mu indi ci réew mi am lu mu woote loo xam ne coowul politique moo fi nekk mais di doon politique boobu ba tey Ousmane Sonko leen gën Ousmane Sonko man maa ko wax parce que du ma géwalam ragaluma ko neexaluma ko je ne suis pas son laudateur mais politiciens yi ma xam man ba ma dalee politique ba tey Ousmane Sonko moo leen gën ndax nit ku baax la man xam naa ko dafay traité nit ak égard il est très respectueux bari na ñoo xam ni bu ñu meree Pastef c'est pas Ousmane Sonko mais c'est les turiféraires ak les valets yi nga xam ne ñooy rôder autour de lui qui n'ont aucune base ñoo xam ne mënuñoo réunir nulle part 30 personnes donc ñun ñi bëgg Ousmane Sonko te am doole am mbooloo danañ ko jàppale mais dans la vérité danañ ko jàppale ci dëgg ak ci loo xam ne moo koy jariñ ak loo xam ne moo koy dooleel kon lépp mënuñu ko wax man encore une fois de plus xam naa li ma doon ci politique xam naa li ma man ci politique te maa ngi wax waa Waajal ëllëg ak képp ku bëgg ànd ak man ni may doxee na la neex maa ngi wat ci yàlla ne poste bu nit di toog ci réew mi ci politique teg naa ci bët maa ngi liggéey jëm ca luy sotti nag yàlla rek moo xam wasalaam